Ada rumah. Kain ibu. Kain. Mana? Phải bắt chân như năm quay. Phải chết quay. Ada mal. Anda doon na balangan lang sa iri. Hah? C'est bon, hein? Attention. Ouais, donne un peu. Bon. Ok. Attention, hein? Ok, voilà. Ok, ça va. Ok. Bon, attention. Attention.
Kamel ak Buubu Caam al ngom la seen baay tudd yabar baayam nga ñiñeen maa jor faam taror baayam nga mbul samsul ko bu njaabe caam la baayam tudd Musa maa caam la baayam tudd sampa tey baayam maa njoo tey baayam jaxala may baayam astu sa jong sa maam daabay ko ndangal ma ko ca bawoon ërun taabe ak buur séréer om maa caami sa jong ma ca newal mbokk neem coomi sa jong sa maam bi mu màkkee daani baa doon du ma jël ak a baaxi ndey sa yaay Xadijatu lañ koy wooye mbokk ne Moustapha ma ca Touba Yaasin du mel sin yaay tudd mbokk ne soxna man yóbboon gàtteeñ yaay jabel man jële gàtteeñ yóbbu ko Touba mbokk ne ma du soxna benn la sin yaay tudd mbokk ne Yaasin du mel ak sa kam digin mbuuj ak mi kaltoom ak màggat ba mi seen yaay maga jokkul mbokk ne ma sana ba yaat mam le segere la baje bele sama gamelo alaikum bajari waje tolom job way ba mi sana ba jaw yaat mam le segere la baje ma jëbbul Malick ma jaar ak baax ma njome waaye jimi jóob sama am daabara ñi yéen jàmbaar mu mag ma ama jumi jimi jóob ko biiga baabel xari baabel may naam baabel biiga baabel baabel jimi jig la jam karaadam jameel am ndey la alaay ak mam le bàyyi Momar ma ndaxa bokk la ma cama ci mbaan ak fay ci mbaan sek ko jaw nday fra yaat ma ak ay sa sek ma njaay mi dey mbijeen musaam xuja naar maam kaman baate maam ci lool gal dim bokk la ma jame ci mbaan ak fay ci mbaan sek ko jaw nday fra yaat ma ak ay sa sek ma njaay dey mbijeen musaam xuja naar maam kaman baate yaat ma jox leen way borom waa yaat ma mu de Yaasin Ndumbe daal ak sa jaam dëgët mbooj waay bir ma binta ay seen baay waay bir ma binta caam jaame baayam som fati baayam maa njootay baayam taxalamay baayam mbokk nañ ko ñoo la jox leen wayu borom nag daa baax jox leen wayu borom jox leen wayu borom jox leen wayu borom jox leen wayu borom daa baax Samba Caam la baayam tudd bokk baa nokk ndeyam ngañ Dawda Senaba yow seen baay nga tëkk dim nañ bokk ndeyam Mamar Senaba Jaw ak Teecalaw Senaba Jaw ak xar yàlla ma ca waajur al ngom Caam la seen baay tudd Yamar baayam ma nga liggéen Musa ma Caam la baayam tudd Sampaate la baayam tudd Sampaate Kumalaw Tafaatu Kumalaw be aga su Kumalaw be aga Rafay Sekk Kumalaw be mbiraan yaamu seen baayam di dëkk waaye Ousmane xari ñaan baayam bi teer la mbokk ndeyam dem ba waar càmmiñal Yaasin Caam xari ñaan jaw li seen tey daa baax Malick mag ñay baay daa baax Malick mag ñay baay daa baax Malick mag ñay baay Momadou Soxna la baayam tudd mbokk ndeyam Ousmane ma ko du xari ñaan baayam bi teer daa baax mag ñay baay te Momadou Soxna ak Ousmane ak Moustapha Taba Soxna Aysa la seen yaay Maxa Aysa Demba Aysa Lalla Aysa Aysa Tiyaasi man na jaag yow Fatma jaag yow Moustapha Baye lan jële kees mbokk ni Mbisiru ak sa
Saliou ak Walimata ak Thiam maa Thiam Thiam la baayam tudd Moussa Ba baayam Mala Toura mook na mbàccin bi sama jëkkër Penda Thiam Ale Fallo Farba maa Thiam baayam waaye moom Thiam laa baayam waaye mbii ñi toog mook na ñu baay la Daaw Ndiaye ak Seynab Daaw Ndiaye Daaw Ndiaye Fatma Dia kii baayam nga meewaat nag waaye maa Thiam aw maay baayam yaat maay baayam yaat na Fatim Tanor baamam ak maa door Fatim Tanor kooku moo dawan Saalum ne diggante la cekk ak njox cere mocca ndar ne fa sam mbaran mi fecc ci kaw bu caag ba naan ndox daa baax Malick koy way doo sonn dama ne inal mana yila nag tax mi min masaya baya way mana yila tax mi min masaya ya way ni nag ñëwat tax mi min masaya waaw ya way mana yila tax mi min yàlla yàggal seen taxawaay yàlla may leen ndaw bu bëri te barke lépp lu ci yàlla dafa nekk kàttan yàlla am na nag ñëpp am sutura la ñu nekk daal yàgg na yàgg naa sutura la ñu war ak yaru ak maam te loolu rek moom mooy daanaka nag man aw habitude ci wax ci genre wax mais ak nekk na nit moom nit sutura la daal nit moom xasee am sutura rek am na lépp ci àdduna am kon ñaan yàlla ñu soog a si jàmm nga xam ne yàlla moom jiw bu baax la daal. xam naa ni bés bu rafet la. bés bu neexul parce que Abdou moom neexul ba neexul. sama partenaire la sama doomu ndaay la. li tax ma xam ko mooy Djibi Diop nii. te franchement parle rëccu ma ko xam naa ne ku baax la quoi. ñaanal ko wër ak gudd fan ñaanal bébé bi yàlla na ko yàlla may wér ak gudd fan gën koo kattanal ba mu fekkee janam yàlla jàppale ko ba mu fekkee dem su kattan yam ko dara jëm soxna si nag xam naa ne ko baax mais lépp rek Djibi Diop ak sama copain bi la parce que neexul ba neexul. non mosu ñu naan parce que neexul ba neexul ñoom la tax ma xam ne nag bu baax parce que ku baax mooy ku baax soxna si nag dama koy ñaanal yàlla parce que xam naa ne sëy nag métti na parce que léeg-léeg mu neex léeg-léeg mu naqari mais daal dañu gën a góorgóorlu gën a yokk jamono parce que nag loolu laa koy ñaanal yàlla yàlla may wér a gudd fan yi ñëpp ci lépp quoi. Lamine Diallo laa tudd Lamine sant Diallo gars yëpp xam na ñun ñi mën naa ne si na ànd du tey yàgg na boo xoolee depuis 96 ba tey ñu ngi ànd kon yaakaar naa ne du ay ñàkk fayda quoi mbala ay ànd bu quoi ànd bu dëgg la quoi te ku si nekk tam am nga li nga jiw sa morom la nga xam ne tey du dañ quoi du dañ muy teraanga muy wàllu ànd bu jub parce que ñun bu fekkoon ne bande lañ amoon kon si na ànd yàq na quoi gëm naa ñëpp fi nekk yëpp ay borom baax lañ muy El Hadj Soumaré muy Djibi Diop muy Dame muy Abou Sow
kon man su ma limee damay jum quoi ñëpp mën naa ne ñëpp fu mu toll nii famille la quoi xam nga ko ànd ak nit 86 ba tey may wax ak yow lu dëgg la quoi ànd boobu xam nga lu neex quoi ànd bu dëggu la te ku si nekk nag am nañ jom te ñëpp ma xoolee benn thème bi gëm nañ liggéey duñ dugg si ay yenn détails yu ñàkk fayda présentable nañ bon maanaam macha allah am nañ dignité am nañ fulla ba duñu def yenn yi nga xam ne tey lu bon la quoi man li may ñaan mooy ànd bi yaatu ñu sax ku si nekk comme li ma doon wax si takk bi rek moom laay ñëwaat di waxaat kon nañ ànd li nga xam ne tey lu dëggu la mu doon li nga xam ne tey lu solitique mu bañ def ay naxaate parce que nit tey bu fekkee da ngay ànd ak moom te bu doon intérêt moo ko lal ànd bi intérêt ko lal kon tas na kon yaakaar naa du intérêt du xaalis du dara kon bëggante la cofeel soppante parce que nit bu fekkee da nga am sa morom cofeel rek yaakaar naa ànd boobu day neex quoi bu fekkee ne ma damay ànd ak kii ngir xam benn affaire mbala ngir benn objet xam nga kon du dem yaakaar naa affaire du xaalis te ñun ñooy xaalis ñun seen jëmu bopp kon tey li may ñaan mooy ku si nekk soxna yi ak copains yi mbir mi xoolal warul yem fii dafa war a yaatu soxna yi xamante copains yi fi ñu sekkoon daaw ñu gën a jàppante suude ànd bi doon lu nice mu doon seen quoi même xale yi sax kuccoo yi buñ demee ba màgg dañuy xam ne ñaata si papa leen ñii ay xarit lañ quoi ñoo doon ànd depuis temps bële ay temps ay années ñoo ngi ànd ba tey kon ànd boobu war na mën a yaatu suñu doom jël relais boobu di ànd loolu la ñoom ñoo waroon mën a ñaan yàlla quoi ànd bi daal yàlla bu si def yàlla def cat dugg daal mënuñu ko fay quoi laay wax mënuñu ko fay ñu koy ñaan yàlla bàyyi ko fi si kanam yàlla may ko ay doom yu barke ay doom mu dem ba doon mag xam nga ay doomam di ko awu li mu doon def jëkkëram xoolal ñu koy defal de plus parce que nit sëy dafa doon la xam ne tey bu damay ñëw rek damay dem quoi nit ki da ko war a mën a sëy ngir yàlla tax parce que boo gisee seen papa yi ak seen yaay yi ba tey seen diggante ñoom yàgg parce que ànd boobu xoolal bu ay naxaate quoi sëy bu yàgg la sëy bu dëgg la seen mbëggeel ak seen mbëggeel gëm nañu sa c'est diamétralement opposé man ne war nañu ñaan yàlla jàppale ko Abdou bu baax la muñal ko Abdou bu baax la ku jullite la ku yaarame la man de moo ma gën quoi parce que man jikko bu mu yore mën naa ne vraiment ko ñaan yàlla nag yàlla jàppale ko soxnaam ci moom mënu ma ko li ñuy mbabat ak li ñuy ñaan yaram parce que màggaay bi ñu commencé ànd dafa yàgg nee nañu lu yàgg rek dëgg la daal parce que Abdou mun naa ne bu ma ko xamee yàlla ak El Hadj Soumaré moo tax mais comme ni ma ko waxee woon rëcc wu ma lu ma leen doon xamee ñoom parce que ay nit lañu te nite nañu parce que nite moo ci gën mais ñoom nite nañu maanaam kon nag mënuma daal parce que sama xol dafa fees quoi parce que gars yi liñ naan zéro faute ay borom baax lañu yaru nañu maanaam ay nit lañu daal parce que bi ñu commencé ànd ba léegi mosoo cee dégg kenn kuy jàppante morom kon nag ñu suñu borom boole maanaam nit ñu boole daal loolu suñu borom rek ko mën quoi waaw des fois gars yi dañuy gëj a gisee mais liggéey bi la waaw ñun ñëpp bon ku ci nekk mu ngi liggéey mu ngi sant yàlla bu ñu gëjee gisee rek liggéey bi moom moo ko waral waaw mais nag ñu ngi gisee ñu ngi déggante ku ci nekk daal cër bi nga war a jox sa morom jox nga ko suñu ànd bi daal damay ñaan yàlla mu continuer law ba ku ci nekk di tuddee sa morom doom waaw ku ci nekk di tuddee sa morom doom parce que li muy séntu ci suñu gan gi di soxna Khady yàlla may ko wër ak gudd fan yàlla may ko maanaam daal sama xol moo fees daal Omar waaw parce que dama kontaan
parce que Abdou Aziz mënuma daal loolu di ko ñaanal yàlla may ko wër ak gudd fan daal waaw parce que ay borom baax lañ ñu noonu. bon alhamdulilah passé nañ ko si jàmm lu ñu waroon def yëpp lu ne ñu wax ne def nañ ko te alhamdulilah lépp mat na quoi lu des rek mooy ñu ñaanal mbir mi lu ñu seen si moom ñu am ko si lu ñu gis si yaayam gis ko si papaam suñu ko gisee si moom dinañu neex parce que lu ñu gis si yaayam ak papaam yëpp lu baax la daal ñoo xamante ne ni amul luñ suñu la ñaañi quoi kon ñu ko gisee si mbéy mi dañuy sant te ñu ngi ñaan yàlla ñu gis ko si moom. c'est ça amul juddu amul ndey baay tekki islam la waaw ñu ngi koy ñaanal daal fanam gudd. waaw mu gudd fan. loolu ñu ngi koy ñaanal nu mu mel nii nu mu mel. nuñ ko xamee nuñ ko gisee. mu bañ a changé parce que nu mu mel neex nañu. kon mu bañ a changé lañ koy ñaan loolu lañ koy ñaanal mu bañ a changé rek parce que nuñ ko gisee daal neex na donc ak luñ ci yokk wala luñ ciy wàññi mën nañu wax ne duñ ko ci ñaan mais liñ ciy ñaan mooy mu bañ a changé rek. yàlla yàlla dolli sutura bu bëri ñu ngi sant yàlla bu baax kontaan nañ trop boobu amuñu benn kàddu boo xam ne mën nañ si teg nag du loolu sant yàlla yenn yi moom bu amee rek nañ ko sante suñu borom ñaanal yàlla rek mu bàyyi ko suñu kanam bon gisuñu loo xam ne war nañ ko war a mën a wax loolu jërëjëf rek jërëjëf di kontaan si moom nag di ko dooli ñaan rek mu góorgóorlu bu baax nag. def ma jur di kontaan ñu santaal yàlla bu baax ndax wax mu aaj rek yàlla la neex kon nag bu def lii sant yàlla di ko ñaanal nag bu baax a baax yàlla bëri ko xéewal bu baax ndaxte man yaakaar naa ne moom liñ may defal soo xoolee danga naan man liñ may defale defaluñ ko te fekk na ñëpp lañ koy def ñëpp lañ ci yemale day tëgg ay jaar bu rafet yi ma may seen lépp daal jabaram tamit baax na boo fi ñëwee muy koor muy antak nday aana tamit loolu boo fi ñëwaan dañ lay toppatoo di la def nga lekk di la def nga naan di kaf ak yow di reew ak yow ba sa heure ñibbi jot booy ñibbi ñu jël xaalis bu bari jox la maa ngi leen di ñaanal yàlla lii ñuy def nii yàlla nañ dund ak jàmm ak seeni doom di leen ko defal ak seeni góor di ñaan tamit yàlla may ko fi ay njaboot yu baree bari kii am rakk yu baree bari ñu fiy ngénte di ko ñaanal tamit gudd fan bu ànd ak wér daal dañu dund ak jàmm ba di ko muur muy sëy yéen ñu jàppale ñu taxawaalu wuñu fenn luñ bëgg suba ba ngoon jot ñi ngi si bu ñu neexoon fii la ñuy bàyyi ñu taxawaal si leen waaye defuñu ko luñ bëgg suba ba ngoon ñu ngi ñu ko defal ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla defal leen xéewal bu baax dund ak jàmm ba seen njaboot yi awu leen yóbbu leen màkka jërëjëf. suñu ñaari baay te xam ne lépp ñoom la rek ñun ñoo ko gën lee ay waajur gën lee fi ay nijaay gën lee fi ay bàjj gën lee fi ay campagne gën lee fi ay mag gën lee fi ay rakk pour man ak ay xarit pour man maa fi gën lee lépp waxoon naa ko fii nii dellu si waat naa di ko waxaat bis toog nañ fii laaj na
ni ma yow lan nga dem leen teg nit ñi man nit ñi defaluma leen dara ñi fi ñëw ñëpp amul kenn ku ma ci defal dara ñoom ñoo baax seen baaxu bopp rek fu ñu toog ñu may sant di ma gërëm te man defaluma leen nen man loolu sax daf maa yëg ma fi mu nekk nii nit day jóge fu ne tey nit jóge na fu ne bàyyi ay yitteem te tey gis jour bi xam ne tey jii di jour fête jour ouvrable ay nit bàyyi tëj seen i magasin ñiy jóge ay kilomètres ñëw ba fii ñëw rien que rek boo leen laajee ñu ne pour man loolu man lu ma yëg loolu te gis ma fenn fu ma leen di jiwee maa ngi njëkk ci sama waajur góor ba tey jii may wax ak yow teggul benn yoon loo xam ci ñun comme tey ay xale yu ndaw lañu ba léegi comme ñetti at ñaari at ay weer la ñu am dañuy toppatoo ba léegi bu ñu amee soxla day mel ni soxla am na moom da lay gis rek xam ne yow mi am nga soxla mu làmb poosam yëkkati jox la te loolu yaakaar naa doom moom war a defal bàyyam mais bi bàyyi moom fu mu nekk nii dem ba nekk ma ko jëm mu yëkkati di la jox sama yaay moom soxla bu mu mënti am bu ma ñëwee wax ko lu mu mënti def dina ko jéem a lijjanti taxuma fan la koy jëlee liggéeyu def dara ku lay defal loolu nag te jur yeneen doom da ngay jàpp ni yow moom dafa defal mention spéciale man loolu laa jàpp nee naa man maa ci pour man maa leen gënal ci doom yi loolu laa def ci sama xel man xam naa fu ko ñeneen ñi déggee di leen ci mer mais man loolu laa jàpp man parce que man loolu laa gis ba tey jii dañ may topp di ma corriger dàll sax bu ma ko solee ñu ne ma daal yi nii waratoo ko sol wala mbub mi rek bu ma solal del def lu baax del wax nit ñi wax yu baax del jëflante nit ñi di ma corriger tout le temps bàyyi ma benn yoon te ku yaakaar naa ne nag ku lay bàyyi xel ku la bëgg la. oui. muy samay waajur ñooñu moom du ma leen sant du ma leen gërëm dama leen di ñaanal rek suñu borom bàyyi leen suñu kanam ba sa kanam a kanam yal nañu ko yàlla defal jëm si loolu jógee foofu dem ci suñuy nijaay mel ni Abou Thiam kooku moom amuñu fayam kooku mooy féete emblématique bi kooku mënuñu wax sans ñu tudd ko mënuñu dem sans moom lépp moom la lépp lu ñuy def lu nekk loxoom ñu si biir ak sama papi bi moom it bàyyiwuñu benn yoon lépp lu ñu nekk lu nekk mag ci amuñu ñi ay xale lañ wala dara lépp ñu ngi ci lépp lu ñu nekk lu nekk ñu ngi ci loxoom ñu si biir ak sama tante benn aw ma fayam Bintu Mbacke aw ma fayam ñooñu may wax noonu samay tante lañ aw ma seen fay ñoom coono bu nekk dañ nañ ko ci man surtout Bintu Mbacke lu nekk laa ko jaral moom damay wax ni sax man maay doomam ñu bari loolu la ñuy wax moom dañ ma ko féetale coono bu ne lay daj ci man waxuma la xew mais bu xew amul bu dara amul day bàyyi ay yitteem dox man sama yitteey bopp man te yaakaar naa ni loolu bu fekkoon da koy def ci ay doom la ko war na def mais dafa mel ni man maa ko gënal doom yi mu jur dama koy sant di ko gërëm moom ak sama tante ngeen ñooñu aw ma seen fay samay bàjjen samay rakku papa ay nit ñu baax lañ bàjjen xarit Thiam bàjjen Fatou ay nit ñu baax lañ moom ma jógee foofu maa ngi dem ci samay impaañ samay jabaru di jaay ku mel ni Ndeye Mati ku mel ni Ndeye Thiam ku mel ni Naar Yacine Thiam Aïda Kulim Diouf dañuy sant ak ñaan rek te defal ma leen dara laa leen defal ñi may tudd fii ñëpp amul kenn koo xam ne defal naa la ci dara ñoom seen baax rek fu ñu tourné di ma sant ak gërëm koo xam ne sax da nga yaakaar ni kii moom mi ngi defal ñii àdduna li ci biiram te fekk defal leen dara ñoo baax rek ñoom ñoo baax rek yal na ma leen yàlla fayal. foofu maa ngi ñëw ci samay mag ba tàmbalee ko ci ñu góor yi goote moom ko ma fayal soxla bu ma nekk da ciy def dooleem def ci temps def ci poosam ñett yi lay boole day joxe jotam ak xelam lay joxe da lay jox am xelam ba pare joxe poosam lépp looy def lu nekk loxo ma ci jiitu moom day joxe ba pare doo ko wax
boo ne ko nangam de laa bëgg mun la ah boo ko defee woon nangam est-ce que du gën boo ko defee woon nangam est-ce que du gën yëkkati li mu lay jox la loo xamante ni bëggul sax nga wax ko bëggul kenn fekke yëkkati nii lu ne la ci def man tey dama sangu rek sol sama yére ñëw toog di seetaan toog rek laa fi def ak di nuyoonte nit ñi xaw ma fayam moom góor maa ngi koy ñaanal suñu borom bàyyi ko fi ci suñu kanam parce que mooy suñu xalifa taxawaayu bàyyi la am ci ñun sedd naa ko cër ba ñu xàmmee ko ba léegi daanaka ci ay loxoom la ñu nekk buggul ñu manqué dara te mag mun nañ ni ah waaye ñii samay rakk la ñu rek gannaaw xaaral ma jéem a lijjanti sama bopp rek mais bàyyiwuñu kenn muy góor muy jigéen doo xam lu mu am ak lu mu ñàkk moom chaque jour yaakaar naa ne kër gi moom moo war a nekk kër yi dàq ci kër yi fu mu gisee lu baax indi si kër gi muy lu ñuy lekk muy lu ñuy naan muy lu mu mënti nekk rek kër gi la ciy xalaat te loolu yaakaar naa ku koy def defaloo ko pour sa bopp mais pour ñu nekk ci kër gi ñëpp donte loolu muy def noonu ñu ñëpp la war wàccul kenn mais maa ngi koy ñaanal doomam jooju di Mouhamed suñu borom li mu liñ bëgg ci moom yëpp ñu ngi ñaan yàlla mu may ñu doole buñ ko defee bàyyi fi doomam jooju ba mu taxaw ko ba lépp lu ñu waroon def ci moom moom jiitu ci moom maa ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam may ko wér maa ngi sant Moussa Ndiame sama mag la bu baax la lu ñu nekk lu nekk moom mi ngi ci donte nekkul Sénégal moom jabaram fi mu nekk nii mais noppi wu ñu di woote tout le temps ndeyaata ku baax ak koor ku ñu jàppale mooy jabar woote ku baax maa ngi sant sama mag jigéen sant naa ndeyaata seen bu jaaw mi sama rakk yi xarit caab mi nga xam sax nekku fi sax barki dem sama yaram dafa ndaw dafa maa woo dama doon jooy sax wër na yàlla dafa maa woo naan ma sama mag nga génn yónnee ma xaalis boo xamante ne musuma koon sax xalaat ci sama àdduna mun naa ne loolu moo defal ngénte dafa maa woo téléphone rek ni ma jëlal bi moom jëkkëram moomu di ñàkk maa ngi leen di sant bu baax mënoon na leen see bañ a fi mun nañu wax ni kat ñun kat nekkuñu fi garaawul nañ leen bàyyi rek ñu la jël seen bopp mais woo la nga wuyu ñun la jëlal bi nga jël bi ñu wax même bu dul dara xaricaam day yónnee xaalis ci kër gi di ko jox di ko may yaayam man def ma ci mayee xaalis nag te sama yoon nekk ci loolu baax yaakaar naa moo koy def ba ma ko waxee dañu ma waa yow yaay suñu mag lu ne yaa lu ne danga ñu ko daan defal nangam nangam defal ma leen dara parce que aw ma man aw ma sax lu may def dama ko wérul sax ñoom ñëpp maa ngi leen di sant naa Seynou Mbène Ummi ñoom ñëpp xaw ma ku ci nekk xaw ma sax fay ndayaada mi nga xam ne dafa jóge Kouré gi nga xamante ni moom Dakar gàtt mën na 150 kilomètres mu bàyyi yitteem def ay fan te dafa yor doom ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm man xaw ma seen fay yàlla mi am fay yàlla na leen fay maa ngi gërëm sama xarit am na ay xarit yu baax bu ma sax toog fii naan damay lim te dafa am ñoo xamante ni dañ ni du ma tudd seen tur même buñ defoon lépp nee nañ buñ tudd seen tur mais ki may waxal moom xam na boppam bu déggee dina xam. xam na boppam xam naa ko. yow xam nga ko kon baax na li fi nekk yëpp tey moom la. dëgg tey lépp moom la maa ngi koy sant di ko gërëm maa ngi koy ñaanal moom ak soxnaam ak waa këram yal na yàlla gën a yokk xéwal yi. amiin ñu bokk ñun ñëpp. baax na kii def te bëggul ñu wax kooku mooy ki baax bàyyi ba ñëpp taxaw muy ñëw di def sant naa ko gërëm naa ko moom ñu bëggul ñu wax turam maa ngi gërëm ñëpp ñeneen ñi ci nekk ñëpp bàyyiwuma kenn Moussa Djibi Pape Bara Baye Dam Abou Sow Lamine Diallo Abdou Ndaw Mama Ndiaye man bàyyiwuma kenn sama copain yi dëkk Pikine Laye Fam Baye Zal ku lim juum Baye Cheikh ku lim juum Laye Fam amul kenn ku manqué ah ñëpp a ñëw tey ñëpp a ñëw te tey nee naa sànq jour bi jour ouvrable la du jour bu nit ñi war di bàyyi seen i yitte te ñu si bari ay liggéey jàmbur lañu xam nga ki nga xamante ni moom place bu ko neexee tëj bu ko neexee bi kooku mën naa génn dem fu nekk mais nga xamante ni dañ koy liggéeyloo kooku amul sañ-sañu dagg liggéeyu jàmbur ñëw ñoo naan ko la nga xewle woon mu ne damaa demoon ngénte loolu du lay
am na ñoo xam te boo leen ko waxee moom mën nga cee jëlee problème mais ñoom ñoo ko bàyyi seen yitte tey ba heure bii nii. kenn ñibbeegu ci kenn ñibbeegu ci muy depuis démb ba léegi kenn noppalu ci indi ay chaise indi base jëndi nag toppatoo affaire yi togg yi ñoo yor togg yi ñoo yor lépp ay boisson ndox ataaya lépp ñoom ñoo ko yore lépp ñoom ñoo ko doon lijjanti lépp ñoom ñoo ko yore man moom damaa ñëw taxaw rek di seetaan man dama doon seetaan xam nga loolu nag moom ku ko am moom da nga war a sant yàlla rek war a nekk di kër kër yi am ay nit bu lay defal loolu sant yàlla da ngay sant maa ngi sant bu baax maa ngi leen di sant ñoom sant naa leen bu baax sant naa leen bu baax sant naa leen bu baax comme seen pay yàlla na leen yàlla jàppale ku ci nekk fa nga yëngu yàlla suñu borom gën laa dooleel gën laa dooleel xéewal ba nga indi ko ci sa kër say soxna ak sa njaboot yàlla na leen yàlla jàppale xam naa daal li nekk ci xol bi kenn mënul wax lépp sant naa sama mag yëpp Daba Thiam Pape Thiam Awa Thiam fàttewuma kenn kii de li ma koy ñaanal mooy suñu borom bàyyi ñu fi rek boole ñu rek waaw loolu nag laay ñaan de may ko wér may ma wér bàyyi ñu fi rek ba ci kanam ñaanal wér waaw nee nañ nit nga leen tur nit kuy ñëw ku nekk dañ sant moo mat tur sant kuy ñëw ku nekk da ngay indaale sant tur nga amagul Xadi Caam Xadi moom ñu ko tuddee di deuxième njëkke ci doomu sama tante colère bu yàgg la mook sama yaay li ma def sax xeeb naa ko bu ma mënoon lépp lii dama koy def ba sama yaay man jaral na ma lu nekk lu ne jaral na ma ko ba mu ma nee kii mooy deuxième njëkke bi ca xew ba commencement teguma ci sax baat kon bu ma ko joxee tur bi yaakaar naa ni lenn la ci li ma koy defal man mënu ma ko fay sama yaay man mënu ma ko fay parce que ñoom la leen war a defal man defaguma ci lu toll nii man defaguma ci lenn li leen jot defal man defaguma ci lu toll nii samay mag ñooy def man damay taxaw ci ginnaaw rek dañ may yóbbaale rek man muy ci kër gi muy fépp dañ may yóbbaale defuma lenn dañ maa gàddu rek dañ may gàddu di ma yóbbu ñooñu dama leen di sant di leen doom ji nag moom maa ngi koy ñaanal suñu borom may ko fan gudd may ko wér toog bañ koy muur di ko yóbbu muy sëy yan di ñaama may loolu yan di ñaama may loolu yal na ko yàlla may ay rakk ay rakk yu góor ak yu jigéen yal na ko suñu borom defal dafa ko bépp jullit bu ko dégg dañoo am fu ñu mën a waxee ah damay dégg di naan sama yaay li ma defal sama papa dafa jàpp ci man dafa sonn ci man dañoo am fu ñu ko waxee ñoom dañoo am fu ñu ko waxee pour ñu dégg leen mais ñun ñoo leen gën a am position pour mën a wax lool ñun ñoo leen gën a bëgg wax lool mais dañoo am fu ñu ko waxee ñun yàlla dimbalee ba ñu am comme lu mel nii dañ ciy profité waale sant suñuy waajur baax a baax nga xam ne waajur yëpp a sonn ci seen i doom ba ci suñuy waajur bi nii dañoo sonn ci ñun bu baax a baax yàlla jàppale ñu nit ba ñu sonn ci suñuy doom comme ñoom yàlla may ñu wér ak doole kàttan may sant Ousmane Niang bu baax Ousmane Diakhaté Ndiaye Modou Gade ak ñu bare maa ngi jéego yi nga xam tudduma seen tur mi ngi ci sama xol yéene bi agsi na sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp maa ngi sant yàlla sant yàlla bi si yonent bi sant sama ñaari waay bis bi moom kontaan rek laa ci def sant sama borom kër ndax bis bi moom vraiment yaakaar ñu ko woon nii daal neex na ko fan ak wér gu yaram ak sama bàjjan moom mënu ma koo fay ndax bi ma ëmbee ba ni ma amee doom maa ngi moom ñooy ànd même visite sax su may dem bi sama visite yëpp maa ngi moom ñooy ànd
bàyyi ma benn yoon man damaa bàyyi may tañax ci oto yi te def day ànd ak man fu ne la may yóbbu waaw maa ngi koy sant di ko gërëm di sant Bintu tamit baax na jàppale na ma daal lu mu gis lu rafet lu ne yéene na ma ko waaw di sant ñoom Ndey Aada Oumy Seynabou Thiam ak Ndey Thiam ñoom ñëpp ak Koor ak Ndey Aada ñoom ñëpp daal ak ñoom Goote ku lim ak Goote waaw Goote tamit bu baax la waaw maa ngi koy ñaanal rek bis bi képp ku taxaw bisu tey bii nga taxaw bis bi sëy yi buñ koy muur mi sëy yi Let you go on the breeze, sailing on the rain. You damn gay, fellow, don't seem bad with his John number kill my yano, flow, Carol my bone, go jite feski. Da